وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير ومن أجل الجدال وبين وجوهنا يوم البحث واحسر ثابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزان سعد الحسنات وثبت أقدامنا على صراط واسقنا واستجناب وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن الحاكم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وسعد همومنا وقائدنا وسائقنا إلى الجنة النعيم اللهم اجعله إنسانا في الوحدة ومصحبنا في وحدة ومتبعنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة واحسنا به من السيف والأهواء والكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم اللهم أحسن بسعادة آجالنا وحقق بسيادة آمالنا واخرج بعافية خطونا وأرسلنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومعالنا واثبت سجال حفظك على سنودنا ومن علينا بستر خيوطنا اللهم اجعل تقواك سادنا وثقتك بك سخرانا واحتقادنا وأمنا من الجوع والخوف بلادنا وسائر البلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه والنور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم نبينا وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخاتمه وأمته وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم ربي بما يسره اللسان قد وجاء بجاه أفضل من لله قد لجا حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتين ملا محمد صلوات الله في أبد عليه في نسبي كل ذي كلا أدعو إلهي الذي أمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل أهواما وكرمني تكريما هذه كل من لقد برا رحمن قبل جميع خلق رحمة من يغني أني شر من قرآن وقرا خذ أمة المصطفى عن كل مفسدة والكرم الخلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل أن توجه ارحم جميع الورى يا هادي الرضا معه ما قتناه القلب من ضرر بجاي أفضل من لله قد لجا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالمين من الخيرات يا الله فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاه يا الله فتاه وهاب يا رزاق يا مالكي ليفتح وابلي وارزقني بكلان أسبل ستوري أصلح أموري كسر خيوري بلا كداي يا من استجاب قبل إجابة النداء وزوجة صالحة تهين على تخاوى الدنيا مهين وتوبة قبلت مع محنة رجعت مع زوجة سلت بدين يالله وارزقنا وقونا وكلنا وأبلنا حسن الختام ربنا وسلم على نبي وسلم واقلبي حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا yal na yàlla jotal la ci yoolu alxuraan bi li nga xam ni la tàmbalee ci maam ni ñu jëkk a feeñ ci fii ak ñi ci diggante bi ak ñi ci leen di nar a fekk ak jullit ñëpp yal na leen yàlla jotal ci barke alxuraan yi alxuraan di jëriñ lépp it yal na leen ko jëriñu njaboot yi daje ngir yàlla ak yonent bi lislaam yi ak toppatoo seeni bokk ak rafetal ko ak dundal lislaam yal na yàlla yàggal leen ñu yàgg koo taxawee ci jaay Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall allahumma salli ala sayyidina Muhammad kenn ku ci nekk jàng Faatiha ak ñetti laxlaas
yéenewaat ñii ñuy jàngal kaamil bi muy maam yi nga xam ni ñoo fi sancoon dëkk bii tëdd fii ak ñi nga xam ni ñoo fii soog a tëdd ñi fi nar a tëdd ci àdduna bépp yal na yàlla yërëm leen ci barkeb alxuraan. sunu ñaan gi nag ñoo ngi koy sox ci ñaan googu ñu doon ñaan léegi rek li Serigne Touba doon wax naan yaa maalikal mulki yaa man jàllal sabari irham jameel wara yaa haadina dada kon yal na yàlla yërëm billaa kon yëpp di jaay moom ak barke Serigne Touba l'islam wasalaatu wasalaam ala rasulillah. li ñu ko waxee rek maanaam gone yi nga xam ne ñoo def xalaat bi ànd ko seen way jur yi itam dafa amit lu am solo loo xam ni dañ ko cee boole muy dañoo tàmbali def nañ ko fi juróom-ñetti yoon dañoo jàpp ni weer wu dee wu nekk ñaareelu dimanche ba danañu ñëw ci taatu guy ji nga xam ni moo doon jàkkay bayax ji wàcce fi ab kaamil boo xam ni dañu koy yéene maam yeeg askan weeg jullit ñëpp def nañ ko fi juróom-ñetti weer tey jii ci bâche bi mu ñëwee jàng nañ fi juróom-ñaari kaamil ak yeneen yi ñu jàngal ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag waaye nag cant gi moom bu ñu gannaaw suñu bopp la ñuy defal di defal ñëpp duñu ci ñàkk nag génn tudd ci Baye Cheikh Sow yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko ndax Mbàkke mii nga xam ni ci gone yi nii ñu defee ak commission bu nekk am luñ la di séddee moom mu yore wàllu culture bi ak kaamil bi jamono yi jullit yi ñëw itam nag Baye Cheikh wala Alaaji dana ko boole ak ay nit ñu ànd ak ñun def ci ko fii seenu wuñu ci dara sàpp wuñu ci dara defuñu ci dara lu dul ñaan yàlla nangu alxuraan yi yéen def ko ci ñi koy leen kon Baye Cheikh moom it yàlla na ko yàlla yàggal te yàggal daara ji di jaay moom ak gone yëpp yi sax alxuraan it yàlla may leen ñu am ak xam te jëfe ko ci jaay moom ak Sëñ Tuubaa l'islam wasalaatu wasalaam ala rasulillah Cheikh Sidi Mokhtar yàlla na fi yàgg téwé rek njabootu Sëñ Tuubaa njabootu jullit ñëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad bismillah. bismillah. ñëw naa démb ci ay timis. waaw ma nga fa ñu nga fa. maam dañu nga fa waaw de. yaa ko salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ànd ak teewlu ba seen dugg ci liggéey bi ginnaaw bu ñu sant yàlla tabaaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu waajur yi ñu tette teg ñi ci yoon yar ñu yar bi ñu war fa ñu war a jaar ñi ngi sant mbokk yëpp sant dëkkandoo yëpp ñi ñëw ci suñu bis bi nga xam ne amuñu lu dul bis bi muy bisu ñaanal way dawluy xam naa ni tey fañ tëdd bëgg nañu ñaan yàlla lañ fa ñaan